هو شيخ تقي هو عالم ورع هو حبر نجيب سلامك ما قد مر من عدد ربي وضعيفهما والفضل منتشر مولاي سل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا مولاي سل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم way mooy loru alaaji Malick faj la xanaa jàngagoo laxmiraar katilka taalika watiika tayka wadiika daynika wadiika dayka sëñ Mansour Sy borom daara ji juddoo ci keppaaru xam-xam keppaaru wilaaya keppaaru tedd nga keppaaru jikko ndax ku juddoo ci keppaaru Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu ba noppi mu judd ci jamono bi nga xam ni booba naam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mi ngi doog a dëddu muy 1925 daanaka 3 ans après dëddug Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci période boobu mu juddoo muy période boo xamante ni fekk na muqaddam yi daanaka naane nañ ci Seydi Hadji Malick ba màndi ba yor flambeau bi war a tas diine ak xam-xam ak tarix Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci environnement boobu mu gane si àdduna fekk itamit waajuram wu góor di Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu tooge ci martaba xilaafa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kon ci moment bu riche la ganee si àdduna Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour radiyallahu taala anhu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mi ngi juddoo ci ñaar ñu baax waajuram bu góor di Seyxul Xalifa Aboubacrine Sy radiyallahu taala anhu waajuram bu jigéen di soxna Astu Seck ni ñu ko waxee rek te muy ñaar ñu tedd ñaar ñu yiw ñoo xam ni Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour bi mu ci juddoo la nga xam ni mooy mbaax ak mooy tedd nga ak mooy yiw yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ko defal mu juddoo ci ñaar ñooñu le waaye la nga xam ni moom la amal boppam moom li ñuy tuddee al muktasabat moom dafa dem fàggu ji ko am na loo xam ne nag al mawhibaat la yàlla moo koy maye li ñuy tuddee al mawhiba kooku don la yàlla moo koy maye wa allamnaahu min ladunna ilman dafay am loo xam ni cër la yàlla moo koy jox doomu aadama nit ki boo juddoo ci ñaar ñu tedd moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour juddoo ci ñaar ñooñu le waajur bu góor wi di Cheikhul Khalifa nekkoon koo xam ni ku kenn dul présenté te la ci biir réew mi ci biir adduna bi radiyallahu taala anhu ñu toog ci biir jumaam noonu la ku tedd ka ku yàlla mayoon xorom ku amoon xam-xam ku fiyeeroon ci li mu doon di Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour al mashhur bi borom daara ji ñu gënoon koo xam ci borom daara ji ñu nekk fii ci raw doom mu nekk nii ci suñu ginnaaw nekk suñu kanam nekk suñu ndeyjoor nekk suñu càmmoñ nekk suñu kaw ndax wilaaya gi ko yàlla jox ak njabootam gu tedd gii di suñu bàjjan farsi kon kan mooy Serigne Mansour rek doy na ci moo tëdd fii di doomu sëñ Babacar Sy suñu bàjjan tëdd fii nekkoon dendandoom lu tax ñu wax dendandoo mooy dafa wax kan mooy Serigne Mansour te Serigne Mansour ci ay jàngaleem bokkoon na ca ay teggin bokkoon na ca taalibe na xam nan lay woowe ki nekkoon ci wetu kilifaam olof di ko wax soxnaam te Sayyiduna Muhammad xulli azwaajika la ko yàlla wax rasulullahi waxal ak say soxna mag ñi nag jël baatu soxna ba tudde ko dendandoo nga xam ne góor ci wàllu sharia ku mu dendal rek ci jigéen kooku dafa war a nekk soxnaam kon dendandoo mooy ku nekkul sa soxna rek waroo dendandoo ak moom sëñ Mansour nag bokkoon ci ñuy fiiroon ci diggante góor ak jigéen maa ngi xool belki démb rek benn vidéo am ndeysaan mu cay wax xasida Seydi El Hadji Malick boobu baaidu bayna anfaasi rijali wa anfaasi nisaai kalaamun sidquhu matuna muy iza taqaaraba tawallada daaun la dawaa la ma ngi koy wayloo Ablaay ne ko lu sama maam wax ndax mokkaloo ko
ci pënc bi ko yàlla joxoon, ci fierté bi mu amoon ci wàllu xam-xam. daan na wax ni làmmiñ yi ak gor yi ñuy xas bu ñu ko bàyyiwul àdduna bi fa mu jëm xamuñu ko. 1957 ba 2012 boo ko boolee muy juróom fukki at ak juróom yoo xam ne Cheikh Seydi Hadji Cheikh Mouhamadou Mansour kenn raxu ko ci burdu, kenn raxu ko ci toog di gàmmoon Cheikh Seydi Hadji Malick gàmmoom gii ba bët set, kooku incarné woon na ko. boole kook nag daara, waaw nangu daara lool, waaye fekkit mu man daara, ndax daara bala nga koy nangu da nga koy man, da koo manoon na ko ci xam-xam, manoon na ko ci wërsëg, manoon na ko ci temps, waaw jeexal taam ci daara. kooku moo doon Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, ndax jàngale na fanweeri at ak juróom yoo xam ni dañuy boole ndékkeem bu xëyee balaa ndékki dem ca daara ja di jàngale ba yenu ndékki li indi ko fekk ko fii ci Kër Mahmoud ni ko sëriñ bi ndékki li ñëw na ñu déy ko mu ni jàngalee ma gënal ndékki. continuer jàngale ba añ pare ñu tegale añ bi ñëw teg ni ko añ bi pare na mu ni ko teg leen ko fa ñu tegoon ndékki la, ndax ndékki añ ak ndékki jàngalee ma ko gënal. continuer di jàngale ba julli takkusaan di jàngale ba nu julli gee di jàngale ba mu ñaanal taalibe yi door a ñëw nag ci biir këram. gàmmu mu xayri. gàmmu umul xayri. ak ziar général. ak ziar général. lii ma man tey mënuma ko woon. lii ma man tey mënuma ko woon. fa tabaarakallah. fa tabaarakallah. lii nag sunu kër gi ñun ñëpp a ko am. lii nag sunu kër nun ñëpp a ko am. sedd. fa tabaarakallah. fa tabaarakallah. ñu ngi nuyu di leen ziyaara. di leen nuyu di leen ziyaara. nangu leen ma sama ziyaara waay. nangu leen ma sama ziyaara waay. nangul nañ leen yal na yàlla boole nangul. ne nangul nañu leen yal na nu yàlla boole nangul. yàlla nangul te yàlla bu ko yàlla nangul. yal na ko yàlla nangu te yàlla bu ko yàlla nangu. loolu mooy leen si. xam nga sisir. ne xam nga sisir. yàllaa ko dàq ñëpp. yàllaa ko dàq ñëpp. ulaayika humul muflisuun. ulaayika humul muflisuun. mën nga sisir. mën nga sisir. ñu jël sa bagage. ñu jël sa bagage. sa lal wala sa armoire. sa lal wala sa armoire. nga liggéey. nga liggéey. sa lal ak armoire bu ko dàq. ne ñu wutaat ak lal ak armoire bu ko dàq. waaye sisiru yàlla nag. waaye sisiru yàlla nag. dafay fab sa julli. dafay fab sa julli. say koor. say koor. say azaka. say azaka. say yu baax yëpp. say yu baax yëpp. faye ko àq. faye ko àq. nga ni tocc toccaara. nga ni tocc toccaara. moo tax man yàlla na ko yàlla nangu maa tax man yàlla na ko yàlla nangu ci mbaaxam. ci mbaaxam. ci ngëneelam. ci ngëneelam. bañ koo nangu nag. te bañ koo nangu nag. ci maandoom. ci maandoom. faye ko jenn àq. faye ko jenn àq. mu di koo xam nag ku marqué jamonoom la ci xam-xam waaye tamit ci valeur ak ci nangoo liggéey ak tamit am jom ba noppi nag yor xol bu làpp bu sell. néew na nga dégg Seyd Mouhamadul Mansour borom daara ji wax lu blessé sentiment nit wala mu wax ci nit loo xamante ni xëy na su ko nit ki déggee mu jural ko ñëgg-ñëgg xol. te it moom loo stressé loo am problème boo toogee ci keppaaram da nga bëgg da nga jariñu ba noppit yàlla mayoon ko lu xaw a jafe ci doomu kilifa ndax moom doyloowul woon rek doomu sëñ Babacar doyloowul woon surtout Seydi Hadji Malick déedéet ginnaaw bi mu xamee loolu ba pare dafa góorgóorlu sàkku ji li nga xamante ni mooy tiitaru borom doomu soxna mu di xam-xam mu sonne ci lool ba am ci ab cëram nag. sëñ Mansour seeti na bis baayam alxaaji Mansour turandoom ndax sëñ Mansour bëccëg bi kër turandoom la daan jàngalee te sëñ Mansour bi muy jàngale xam-xam ci fukki at ak ñaar la toll di ñëw bu paree ñëw ci kër sëñ Babacar dugg ci magasin yi toog ci kaw saako ceeb bi di jàngal ponkalu muqaddam yi nga xam ne xëy na bëgguñu ñu xam ne ñu ngi jàng ñi doon jàng ci sutura sax sëñ Mansour a leen jàngal ndax sëriñ Abdou nee na bi suñu maam asukan waxee sëñ Babacar si ne ko dama mel ne Cheikh Tidiane maa ngi ko gis muy jàng ay alphabétique français te moom Mansour mii nag boo ca waxul sa baay yow la koy laaj nee na mu takku jàngal leen
nee na bu daan jàngale ni jigéen di fase ay grand mbubbam buy mooñ wala buy sóor ci togg sëñ Babacar noonu la daan fase ay grand mbubbam mel na kuy dem xare jàngal leen mu ne njàng ma yàggul waaye def na ca secret te sëñ Mansour am na 8 mois kile ci wàllu armée dem na Bango am na fa juróom-ñetti weer te am na loo xam ne Seyduna Omar ba xalifa ngumba moo ko wax bi Pape Habib Ba génnee àdduna en 2006 ñu jaale ji ko daje fa ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu keroog mu ni sëñ Mansour daal ponkal la yàllaa ko may mu dem armée ñu wutal ko kër goo xam ne guddi gi fa lay jàngale doomu soxna yi defe naa ne góor gi Omar ba def ni fa la ko sëñ Mansour jàngale ihmiraar keroog xam nga ko dem ba armée ñuy former ñëpp ci wàllu soldat ubbil la fa sa daara nga fay jàngale kon kooku moo tax am na nit ku ko mës a fekk ci salle bi ne ko ñoo demandoon armée mu ne ko waaye yaa sukk ma ñaanal la ne ko xoolal kee muy sëñ Baako mu ne ko lépp mooma soxna Asi sëñ Mansour dafa am bis mu ñëw Pikine ñëw fa yendu ak moom bi ñuy waxtaan mu ne ko Asi leen dinaa la xamal sama diggante ak yow na Faatumata bintu meloon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la ñu demee juróom benn weer duñu ko passé man ak yow waaw sama diggante yow juróom benn weer du ko passé Asi daal di rey génn ne sama papa moom buy dem na dem rek te man bàyyi ma fi waaye booba tamit am na lu mu yëg ndax xam ne ne papam du waxantu ndax inna lillahi ibadan iza aradu aradallah am na lenn ci jaam lu ñu namul yàlla fekk leen ci keroog bi soxna sëñ Mansour génnee àdduna mu nekk le 8 décembre tambeeg 2012 mu bàyyi ko fii ñu denc ko keroog soxna Asi su ma yeboone ñaari yoon la dugg fii ci barab bi keroog ba mu ñëwee jaasi bàyyi mu wër xool delluwaat bi ko fi indiwaat keroog lañ ko fi denc moo tax bi mu génnee àdduna Serigne Cheikh mi taw Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour daal di waxtaane mag ñi ne soxna Asi kat comme la sama bàyyi waxoon nañ ko ufa sama bàyyi moo fi njëkk a tëdd fa tabarakallahu ginnaaw bi soxnaam su tëdd sii di sunu yaay di sunu bàjjan soxna Fatou Sy Mansour tëdd nii ñu toog tuuti généralam ba soppeem ba Sidi Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy Jamil moom tamit indi ko ñu ufal ko mi ngi nii ci kanamam moo tax Cheikh Abdoul Aziz Serigne Alhaji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu lam ko waxoon rek ca wax ba mu ko waxoon ne ko bil ilmi wa taalimi fuxtum xayrakum wal basli wal infaaxi wal ihsaani c'est-à-dire mooy que ni ñaar ñoo am ci kër gi ndax kër Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu objectif bi nga xam ne moo taxoon Maodo samp kër gi mooy kër gi këru daara la Seydil Hadji Malick Sy bu sampee Tiwaawoon sampee ko daara Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour di sëtu Cheikhul Hadji Malick ndax Serigne Babacar Sy moo ko jur Serigne Babacar Seydil Hadji Malick moo ko jur moom Serigne Mansour ñu tuddee ko rak ko way juram bu góor di Alhaji Mansour bal xaw mi di way juru xalifa bii tey di Serigne Babacar Sy Alhaji Mansour kon tey bu juddoo ci ñaar ñooñu mu jàng Alhaji Abdoul Aziz ne ko bil ilmi ndax li tax mu ne ko bil ilmi c'est-à-dire mooy que ni jàng na ba xam-xamam fees jàng na ba fees dell ci xam-xam waaye wa taalim mu tourné nag di ko jàngale waat di orienté nit ñi waaye yemu ca ndax yàlla mën naa may nit ki xam-xam yàlla mën naa may nit ki daraja yàlla mën naa may nit ki alal yàlla mën naa may nit ki koom-koom waaye la nekk ca xol ba nekk ca ruux ga nekk ca dënn ba pour mu mën koo génne dafay jafe ci moom Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yàllaa ko mayoon nag mu am xam-xam waaye xam-xam bi ndax daf ko jàng ci jàngin bu sell daf ko jàngi ci jàngin bu yiw ndax dama dégg ci radiyallahu taala anhu Pa Makhtar Kébé mu ni Pa Makhtar hafisahullah mu ni Alhaji Abdoul Aziz Dabakh daf leen daan wax ne leen ni ñun ki ñu jàngal ak yéen ki leen jàngal moo wuute ndax Serigne Hadi Touré mi ñu jàngal Serigne Hadji Malick moo ko jàngal ndax li nga xam ni da nga koy jàngal nit mu jóge ci làmmiñ kese bokkut ak li nga xam ne da nga koy jàngal nit mu jóge ci sa xol ak ci sa biir ruux ndax leer ga muy àndal nuurun mina nuuri qad ahdawtu hikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi yallaahu ndax dafa am ñoo xam ne boo leen di jàngal leer mooy bàyyikoo ci sa dënn jóge ci sa làmmiñ di dem ci seen nopp di dem ci seen dënn ñoom it loolu nag Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour leer googu moom la amoon ci digganteem ak waajuram Cheikhul Khalifa Aboubacrine Sy radiyallahu taala anhu moom la amoon tamit ci digganteem ak Serigne Alioune Gueye radiyallahu anhu moom la amoon ci digganteem ak ñoom Mame Cheybatu radiyallahu anhum ajmain leer googu nag moom la Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nag moom it ñëw nag bi mu ñëwee ci dundam mu nekk borom daara ji doon ko di ko yëkkati di ko tasaare ci ñi nga xam ni ñoom la ko yàlla boole loon ci ay njabooti boppam mu leen doon jàngal moo tax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ku mu jàngal rek am nga xam-xam waaw ku mu jàngal rek am nga xam-xam ku mu jàngal rek borom xam-xam nga borom wilaay nga borom cër nga loolu nag cër boobu moom la ko yàlla defaloon ndax dafa daan insister ci xam-xamam bi ci def it daf ko daan jox xaqam parce que nit ki mën naa toog ci daaraam di jàngale te du jox xaq te du jox daara ji xaq bi mu ko war a jox mais Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour wax nañu ni bu musaan xëy ca fajar julli fajar wasifa bu lalee daaraam di jàngale
ba baa ñuy noddaat timis Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour li koy yëkkati rek mooy jóg julli lekk du ko tax a jóg naan du ko tax a jóg waxtu julli jot mu jóg joxe farataam digganteem ak boromam la téere bi la dars bi continué waat dañ wax ni su commencé ndekki li añ bi reer bi ñëpp ñooy dajaloo ci benn barab loolu nag li la koy firndeel ak li la tax nga xam ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour joxoon na ko cëram bu gàmmu musaana jot bu gàmmu musaana jot tey comme ni ñu tollee nii ci mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jox xaqam nangoo nañu léegi ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doomam ak taawam di xalifaam tabaarakallaahu mu ni Serigne Mansour bu gàmmu musaana musa jot amul kuy ñemee dugg ci biir néegam di ko jox loxo wala boog lu dul farata joo xam ne dem na ba farata ja piir taxaw nga sañ a dugg ci say Maodo jox ko loxo te boo koy jox loxo la ngay jëflante ak moom la ngay wax ak moom day gaaw nga gaaw génn ndax benn yitte rek lay am bu boobaa benn yitte bi mooy lan mooy ma ngay teg téere yi indi xilaasu sab indi sarxaaya indi alquranu karim indi sarxaaya mbooleem sarxa yi nga xam ne ñoo ngi wax ci alquran mu indi ko teg mbooleem sarxa yi nga xam ne ñoo ngi wax ci xilaasu sab mu indi ko teg mbooleem yi nga xam ne ñoo ngi wax ci siira mu indi ko teg pour lan bégal jaamu yàlla yi ñi nga xam ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaahu sujuni bi nga xam ne moom la daan répété bëggoon ko ndax daan ko dégg mu wax ni ñii ñëw ci gàmmu gi mu daan wax ni ku ñëw gàmmu Tiwaawan bu la neexee sa aajo faju na bu la naqaree sa aajo faju na ñu ni ko foo ko teg mu ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xirun fa fi taazimi ci sama maam wax ni in jaaxu sujuni ndax képp koo xam ne yaa ngi màggal juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàppal ni bu la neexee ak bu la naqaree sa aajo faju na foofu la tegoon waxam jooju ndax Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yàlla daf ko boole ci waliyul mursal yi nga xam ne laa yantiqu anil hawa du ñu wax mukk ci seen plaisir u bakkan du ñu wax mukk ci seen bànneexu lu ñu wax rek xaqiiqa la boo xam ne ma nga bàyyi ko ci xadaratul ilahiya ci xadara mawlana suñu borom tabaraka wa taala kon Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour noonu la fonke woon gàmmu nag jox ko cëram Serigne Mansour en 1957 bi Seydil Hadji bi Cheikhul Khalifa làqoo génn àdduna ba 2012 bi mu nekkee ba li bi mu làqoo moom Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour musul manqué fukki fan yeeg benn ci burdu yi ba guddi gàmmu mu ñëw gàmmu Cheikh Seydil Hadji Malick buqi ko teg ci sunu loxo guddik tey jii ku amul ngan mu fekk la ngir ndigal jaaxaanal te kat du ko mu neex ñëw du ko mu neex ñëw de du ko mu neex ñëw de ñu mu neex ñoom nga ñëw ñu mu neex ñoom nga ñëw wax naa keroog ni Seydil Hadji Malick li ko Serigne Babacar wax rek naan ko dë bukal jafala abrata kulla jananin dë bukal jafala walasta taalamu fi adabikal naqara ne looloo tax ndën li dama wax keroog ni nitu yàlla ne doomu aadama buy siis day tibb ndab def ca pantere ba woo ka mu bëgg a woo ñu ko dugal ci pantere boobu mos li fi ne kooku mooy naqaraa li mu liggéey ci àdduna yëpp li ko turandoom jox la waaye laalagul li ko sëñ Babacar Si jox lan mooy falazil te mansuuran ku xam xombal xam ne xombal gii ñoom buñ ko seetaanee dinañ xam ne xombal bu dekkee bu nayyee bu dundee la daa falazil te mansuur la daa kulli wijhati ba la sëñ Mansour fu mu mës a jublu kay dawal watiir tabax na kër kay jaay ànd tabax na ca kër kay jaay wantaay tabax na ca kër ndax bu mësaan a ñëw ziar bu mësaan a ñëw xombal xam nga ne jaaykatu siddéem yaag wantaay yaag ñëppay jarle. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ku bokk ak moom wala nga dëkk ak moom di nga fonk bordu fonkoon na lépp waaye nag moom yàllaa defoon li mu yore woon lépp mag ñi dañ ko teg ci loxoom fekkit nit ki boo koy jox da nga koy jox lu mu bëgg boo koy joxit na nga ko jox lu mu man
ndax boo ko joxee lu mu bëgg te mënu ko yàqute mën na ci am boo ko joxee lu mu man te bëggu ko mën na koo saboote Seydi Mansour fu mu mës a ne buñ ne weeru gàmmu teru na bu ne weeru gàmmu teru na day daal di dagg lépp daana ko fekk Mboro ca tool ya waaye buñ ne weeru teru na mu ne bàyyi naa lépp maa ngi dem Tiwaawan daana ko fekk xombal buñ ne weeru teru na mu ne maa ngi dem Tiwaawan ndax bordu day rakki gàmmu ci Seydi Hadji Malick da koo fonk ba jël téere Mouhamadul bu Bousiri yu fonk koo tax fonk Mouhamadul Bousiri xam ne la mu naan ba toll na mu toll waxuma ni ñoo tolloo daraja moom Mouhamadul Bousiri waaye la mu naan ba toll la mu toll Mouhamadul Bousiri ca la naan ba yonent bi nandal ko ba ñu yëkkati téeréem boobu mu di ko burdi Sëñ Mansour nag fonk burdu fonk boo xam ne bari na ñu daa ñëw Tiwaawan burdu Sëñ Mansour rek jaral na leen ñëw Tiwaawan génnuk Sëriñ Mansour jëm jàkka ja ànd ak rakkam ju baax ji mu téye ci loxoom bi mu di ko wommet tubaaraka Tiwaawan day bëgg a toj. dafa am wax bu ma Saliou Mbaye masa wax ca Mboro ku dëggu la moom Saliou Mbaye dafa ni ma sëriñ bi mat na léegi ñaar fukki at man daal sëriñ Abdoul Aziz bëgg naa nga bàyyi ko xel ndax nit ak tofam ñoo maase kon bu dee dem ci dëkk yi di damm dara jaam naan sëñ Mansour dama yónni di wax ci yow li may wax bàyyi ko xel de sëriñ Abdoul Aziz baax na lool Saliou Mbaye ñi mi ngi di ma dégg wax na dëgg dama jékki-jékki barki démb ci France jot téléphone xale bi loo ni ma sëriñ Abdou moo lay laaj ma wuyu sëriñ Abdou mu ni ma Mouhamad Sis dafi war a ñëw la 21 ma bëggoon ndax nga jox ndigal taalibe yi ñoom ñépp ñu dem teeru ko ma ni koy sëriñ bi nag yow fu ma ne sax yaa fa de waxuma nag fu ma newul te nga ne fa mu ni waaw damay laaj ndigal xooli sëriñ bi loolu tel yaa moom lépp yori lépp kon si yàlla na la guddal sa fan nit ñi nag li ñu bëgg mën la nekk alqawlu wal fi'lu wa taqriru sunnatuhu Muhammad waxam jëfam gaa yi jëf ko mu ba ko ca muy sunnaam kenn mënu fab sa xol nag teg ci sa jë naan sama xol a ngi waaye si jërëjëf yal na yàlla may la gudd fan ak wér. ay valeur ak jikko yu rafet la incarné woon ba ñëpp xame ko bokk na ci mooy yàlla mayoon na ko sutura ba mu safoon nit ñi bu doon ci jamono nga ne mu am xorom am bayre saf nit ñi néew na nga gis ku mu neexul déedéet te loolu jikko bu am solo la mooy koo xamante ni soo ko gisee rek sa xol neex sa xol fiix loolu lu am solo la bu yendoo ak yow doo bëgg kendaay gi jeex boo ko ganesee doo bëgg a dem te olof dafay faral di wax ni ñett yàlla du ko nattoo nit a koy nattoo boppam nga tukki kenn nammu la nga génn àdduna kenn jooyu la nga xew la kenn ñëwul loolu yàlla du ko teg nit a koy teg boppam ni ko nit di tege boppam nag mooy ay jikko yuy nekk ci moom ak ni muy dunde nit ñi moo tax mais Cheikh Mouhamadul Mansour ci ñett yooyu ma wax noonu fu mu tukki fa mu jóge tukki fa ñooñu danañu namm lool mu ñëwaat waaye fa mu nekk tukki fa duñ bëgg mukk mu dellu loolu nag jikko bu am solo la ci nit te du nekk fenn ba déranger au contraire fu mu nekk daf leen di arranger ci wërsëgam ci xam-xamam ci wilaayaam ci xumbuteem waaw di nga gis nit ku am problème bu toogee moom ba pare fàtte na problème am tey daaraam dafa neexoon nag ndax bu muy firi alxuraan di nu jàngal buy jàng bay bëgg a jeexal ba bëgg a pare njàng bi danaan Njaase Géy mi ngi may dégg ouvrier bu fi jigéen wala ma nga këram bu ñëwee mu lamb poosam génne 500000 ouvrier 200000 ouvrier 400000 ni ko demal nga wecce kon ma ko di ko lem par ay 10000 par ay 5000 par ay 4000 par ay 3000 di ko lem ba mu àgg ñun daara ji mag ñiy jàng ak gone yi jàng dina mujj sax am na ñoo xam dañuy ñëw ci daara ji du ñuy jàng ndax daara joo xam ne boo jàngee ñu jox la 3000 wala ñu jox la 5000 wala ñu jox la 10000 boo wàccee di ñibbi nga yóbbu ko dépasse noonu la doon jàngale. sëñ Mansour bokkoon na ci ñu daan dem ca diiwaan ba di weccante ak mag ña ay masala xamuloo daan ko indiwaat di ko réglé moo tax kilifa googu bi muy waxee dafa bëgg a nekk xalifa bi
Alaaji Abdou Aziz da ko ne waa diwaan ba ak mag ñëpp réunion nañu ne sëñ Mansour lañ ko jox ca la waxee ca testament ba inna al xasidata hazihi la hadiyatun min faydi cheikh Ahmad Tijani. man Abdoul Aziz Dabakh maay wax ci sama làmmiñ Maxtaar Kebe Muxtaar Kebe mooy bind waaye dicté bi imla bi ma nga jóge ca diwaan ba ca faydu inni arjo yàlla buur bu baax la inni arjo waaw mawtan karaman bi tariqatina ni'mal amalu هو سيدنا هو أجمل ما ترنو شيخ الخليفة نالا إني أرجو يا في انقل جوالا إني أرجو يا دي برم جوالا إني أرجو طالب شيخ لخو شكوا إني أرجو درجي في انقل جوالا إني أرجو مام يا دي برم جوالا إني أرجو شيخ الخليفة نالا إني أرجو قرقي في انقل جبلا إني أرجو طالب شيخ لخو شكوا إني أرجو قرقي في انقل جبلا إني أرجو صبينا لخو شبايا إني أرجو قرقي في انقل جبلا إني أرجو وموتا كرمان بطريقتنا نعم العمل li ko yàlla mayoon ci xam-xam mu yoroon daara di jàngale di defar ay doomu aadama fa tabarakallahu di jubbante ay nit lu ko raw la ko yàlla mayoon ci wilaya mu ko daan dundee di ko jëfe toog nañ ba tay nit ñëw ci biir sëyam lu mat fukki at mu sëy ko amul bant mu ñëw ci Cheikh Seyd Mahamadou Mansour mu ñaan ko yàlla mu dem yàlla may ko doom ba tey am na ci loo xamante ni tey njaboot Seydi Hadji Malick kenn am ko ci kudul moom am turandoo ci kër Cheikh Ahmad Tidiane Serif Cheikh Seyd Mahamadou Mansour rek moo ko am boo demee tey Fass Mouhamadou Mansour ma ngi fay daagu te li ko may mooy sëtu Cheikh boobu dafa amoon soxna lu yàgg te amul bant Cheikh Mahamadou Mansour jógee fii dem ziyaari Seydina Cheikh kooko gis ko ziarante moom mu ne ko waaye si ñaana ma yàlla waaye yow yaay xalifa Cheikh yaay xalifa suñu maam ñaanal yàlla ñu am doom mag sama soxna si mu ne ko incha allah rabbi balaay déwee dina am doom te mën nga koy tuddee la mu waxoon yàlla fekk na ko ci mu am doom bu ko Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour. Seyd Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu ndeysaan bokk na ci lim ñu gën a wéetale ñu di ko fàttaliku ci moom mooy ñëpp dañ daan yàkkamti ñaari bés yi nit ñi dañ ko daan yàkkamti mooy ubbite burdu gi boobu jamono Mouhamadou Mansour borom daara ji événement la woon phénomène bu rëy la woon ndax booba ñu ngi xalaat tey sanse bi premièrement lan lay sanse nan lay génne tëllam ak tamit tey ban waxtaan la war a indi ak tey ban air la war a indi ak tey lan la ñuy xaar ci loo xamante ni dina neexalaat xolu taalibe yi waaw am na ñoo xamante ni ñoom sanse bi la ñuy xool am na ñoo xamante ni xam-xam bi la ñuy xool am na ñoo xamante ni et cetera mais dina fexe ba taalibe bu si nekk lay saral sa xol di dundal sa ruux dina fexe ba servir la ko moo tax ubbite burdu événement la woon ci Cheikh Mouhamadul Mansour radiyallahu taala anhu يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لتاليا وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ووالدينا وأهلنا وجيراتنا وكلنا سيدي للعفو مقتدرا مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يخي ولا يذر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يدي صب الحجر. gis nga Seydil Hadji Malick xam nga tey bu ñu wayee wala bu ñu wayee suba bu mu ci mën doon en tout cas oto yaa ngi setal dëkk bi noonu la burdu dikkee di setal baatin di defar kër gi. borom daara ji nag dafa amoon respect ci burdu xam nga tax ndax Seydil Hadji Malick moo ko fi indi Mouhamadul Busri moo ko bind am ñu ci àndul Seydil Hadji Malick di ko defal ba ñëpp d'accord ci ne burdu ku ko bañoon tamit yaa ngi koy def sa kër. moo tax walhamdulillahi moo tax may ñaan yàlla nañ ko tàmbali ci mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayri xalqi kullihimi tàmbalee ko ci amin tazakkuri jiran bisi salami mazajta dama an jara min muxalati bidami yàlla nañ dem ba ci wa haadihi burdatun muxtaaru xat xutimat walhamdulillahi fi batin wa fi xatami burdu daf ni walhamdulillahi maa ngi sant yàlla di sant Seydil Hadji Malick fii bat in ci mi ma jëlal sama burdu ci premier burdu ba fii xatami ba dernier burdu moo tax way boobu Maodo ko moom xamoo way boobu bu seyru Maodo la sant foofu kan moo fi jël kan premier burdu foo koy dégg ci àdduna Tiwaawan dernier burdu foo koy dégg ci àdduna Tiwaawan ban téere fi bind fii bat in wa fii xatami burdu kan moo ko defal Maodo kon yàllaa ko wan écran mu xam ne Maodo ko defal moo tax mu sant ko ne ko walhamdulillahi maa ngi sant Maodo fii bat in ci commencement burdu ba fii xatam ba ci tëj ga sëñ Babacar Si jëloon ko di ko wayal boppam way boobu mu ko doon wayal boppam ba jóge fi moo tax sëñ Mansour fonkoon burdu ndax waxuma Seydi Hadji Malick waaye bàyyam bu tedd ba bu musaana toog tam di ko way kan ngay gis sëñ Mansour musaana toog solo koy gis sëñ Mansour boo musaana gis jëmmam koy gis sëñ Mansour bu daan dox kan ngay gis sëñ Mansour bu daan wax baat bi ku xam baatu sëñ Babacar ban baat nga daan yëg mais sëñ Mansour bu daan way burdu koy gis kon waxatuma burdu mais fonk gi fonk burdu mooy ndono sëñ Babacar Si bi ak ndono Cheikh Seydi Hadji Malick. sëñ Mansour bu musal ñëw burdu mooy way première burdu ñaareel ba ñetteel ba ñeenteel ba fukkeelu burdu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mooy toog fii jàkkaarloog mbooloo mi joxe li nga xam ne mooy message bi nga xam ne moom la wayjur wu tedd wa Seyxul Xalifa Aboubacar Si radiyallahu taala an daan joxe waaye di ko joxe it na ko maamam Seyxul Xaaji Maalik Si radiyallahu taala an daan joxe ndax Cheikh Mouhamadul Busiri moom moo tagg moom moo way burdu Seyxul Xalifa Seyxul Xaaji Maalik jël ko di ko barkeeloo barke boo xam ne ndax Seydil Xaaji Maalik dafa wax ne su ma neexoon mën naa jël miimi ya mën naa jël nuuni ya mën naa jël laqad haaja mën naa jël abada bu ruux mën naa jël yeneen ak yeneen waaye bu boobaa dafay mel ni mbir mi dafay dellu siwaat ci man dellu siwaat googu muy delluwaat si man nag nga xam ne mag ñi dañuy wax ni arbaatun muhlikatun lil abdi ana wa nahnu sumali wa indi nee na ma bañ a jël sama waaraam ak sama loxo dóor ci sama dënn nee na ma jël nag Mouhamadul Busiri mi nga xam ni moom moo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taggin bu yéeme taggin bu yaatu taggin bu leer mag ñi nag jël ko moo tax Seyxul Xaaji Mouhamadul Mansour borom daara ji radiyallahu taala anhu tënku woon nag ci boobule méthode boobu nga xam ne moom la tënku woon ay baayam ak imaam tënku woon ca mu di ko doxalin bu mucc ayib kon noonu la fonke woon gàmmu noonu la ko joxe woon cëram noonu la joxe woon yitte guddi gi nga xam ni moom bu musaan ñëw noonu la koy doxalee. mu fonk nag burdu lool fonk lu ko lool Serigne Abdou jàppale ko ci lool gën koo fonkle am na fi ay burdu bëriwul nag yoo xam ne bis bu njëkk bi du fi fekk sax sëñ Mansour waaye da ko naan kenn du burdu bi te ñëwuloo maa ngi koy fàttaliku keroog bi ndi jaayam ji nga xam ne moo ko uufoon ñu di ko Ahmed Seck Demba xam ne moo yaayam bokk ndey ak baay xam ne tabaarakallaa ñi daan jàppale sëñ Mansour si la téye ko lool di ko jàppale lool keroog bi mu faatoog mooy première burdu bu ma fi fekke man Maodo Malick si ñu fomm burdu bu njëkk sëñ Abdou ni kenn dafay bordu ci sëñ Mansour ñëwul ndax sunu nijaay a génn àdduna waaw ñoo ànd dem ci dëj ba bi bordu bi jotee sëñ bi ni ko demal nga wuutu ma fa waaye daa ñëw ba ci Tiwaawan
ni kenn du bordu sëñ bi yaa wax may na ma ndigal waaye kenn du fi bordu nañ ko bàyyi ba suba nu boole ñaari bordu yi ñaari bordu yooyu ñu def ko bu njëkk boobu laa fi njëkk a fekk def ko fi ginnaaw bi rek def nañu ko fi yoo xam ne weer yi day feeñ lënt ba ci ëllëg si nag mu door a leer ñu boole ñaari bordu fonkoon bordu lool bari na Tiwaawan ñu daan ñëw duñu fi xaar sax baam dañ naan nañ dem fekk ji bordu Cheikh Seydi Mamadou Mansour Sy waxuma dara col ga rek doy na gàmmu ndaag la may ndaagu sëñ Mansour da la ñuy làngoo benn bis di dem bordu ñu ngi alkaati yaa ngi ko topp maa ngi taxaw ci maa ngi nekk seen wet ma dégg sëñ Abdou di ko jëw naan ñi sëñ Mansour di doxee di mi ngi nii mun ndeysaan dafa roy Babacar Si ba roy ko ci doxin waaw ci roy ko ci mi ngi su toogee di burdu da ngay sentir ne kii li muy def lu àgg ci xolam la da ngay gis mu def ko ba yàgg mu yëngal bopp bi mu wóor la ni kii sori na waaw bu doon waxu jamono nga ni yéeg na waaw leer yi dugg na ko màndi na ba noppi yàlla mayoon na ko su daan téye benn bayit di ko firi la ca grammaire soxla da la koy indil la sa métaphore soxla da la koy indil la sa conjugation soxla da la koy indil ba noppi nag mu jël benn référence teg ko ci kanamam muy Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala ci sa maam nee na ak loo teg ak lu sama maam wax kon moom ku participer la ci promotion li Seydi Hadji Malick bind te bàyyi ko fi ku participer la ci promotion boobu ku ko valoriser la itamit nag ku ko joxoon gëdd la ku ko yóbbu fu sore sori la neex na naam nga defar xam-xam defar téere waaye nag li koy yóbbu mooy sa njaboot ñoo ko mën a yóbbu foo xamante ni xëy na sa tànk sax jotiwu fa woon loolu na Cheikh Mouhamadou Mansour defal na ko burdu bi nag moom da koo jëloon rek def ko mu nekk yëfi boppam mu doon ne ko nag ci way jërëm ba Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala an ku ne xam ne ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala bu burdu masaan jot moom ma daan toog di burdu Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh daan ko aw Seyd Mouhamadul Mansour Moustapha Sy Jamil ak mag yu tedd yooyu na ko sëñ Babacar Sy daan defee moom nag wàññiwu si dara daf ko yokk sax nag gën koo valoriser moom Cheikh Mouhamadul Mansour moo tax tey buñ nee burdu rek tijjite burdu wala ñu ne tëjtal burdu jamonoy sëñ Mansour borom daara ji moom la xel yëpp di dem bu ko defee nag guddi gàmmu ga nag ñi di ko xaar nag lan la war a sañse tey yan couleur lay boole tey bu paree itamit ban buntu tey la war a jël ci xilaas loolu phénomène bu rëy la woon ñu ko daan xaar inal xuraanana حين تذكره حب القرآن وأصحاب له كرمي سوما مني تعظيمه مغلم ndax li mën a ko passé tey ji dëkk bi fees na del am déet kenn amul foo jaar kenn amul loo naan kenn amul loo lekk kenn yëgul benn coono تعظيمه est-ce que mën na passé lii Muhammad nëbb boppam si Xaaji Malik nëbb boppam indi Muhammad indil ko lii ñëpp jëriñu ci tey ku mu neex da nga jëriñu ku mu naqari da nga jëriñu ku dikk da nga jëriñu de ku mu neex da nga jëriñu ku mu naqari da nga jëriñu ku namul jëriñu doo dikk taadimu ak màggalam waltidaadun ak bànneex xiina tadkuruhu fu ñu tuddee Muhammad nga fett su mu yëre joxe xaalis togg ñam mberne waaye kenn mënu ko passé waay waaye nag xubbul xuraan it ci la bokk boo soppee alxuraan it bokk na ci bëgg Muhammad
waa saabi loo lépp ko xam ne itam ànd nga ak Muhammad di saxaabaam nga bëgg ko ni nga bëggee Muhammad in alqurana nag huwa almizanu taarifu minhu ma xawayta min al ashaqi wa sadami ñaari délégation yi ñoo musal di ñëw ci ëttam ñaari délégation yi bu ñu ñëw ci ëttam kii dafay ñëw pour dépense moo xam facture courant la moo xam facture ndox la moo xam lu mu yóbbu këram la moo xam lu mu def ci poosam la moo xam mbubb mu sol la moo xam lu mu mën a doon bu ñëwee ci kanamu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour buy génn day ànd ak mbégte ndax dina ko teral la mu bëgg ba teraanga jooju mu jot ko beneen mbooloo bi mooy ki nga xam ni bu ñëwee ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour benn yitte lay am yitte ba muy am mooy que ni moom kat am na benn masala bu ko réer ci charia wala masala bu ko réer ci wàllu fiqh wala masala bu ko réer ci wàllu naxwu wala masala bu ko réer ci wàllu bayaan wala masala bu ko réer ci wàllu tafsirul quran bu ñëwee ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour bu génn ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour dina ko leeralal masala booba ba buy génn day ànd ak mbégte dañu ne li saaxatihi ci ëttam wafdaani ñaari mbooloo rek nga daan ñëw saaka li juudihi kii day ñëw pour lu mu def ci poosam wa haasa li fatwaahu kii day ñëw pour ku ko ubbi ci wàllu xam-xam waaye ñoom ñëpp wa kullun ala sufri bu ñuy génn ci Cheikh Seydi ci néegu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour mbégte ak tawféex ak xol bu ubbeeku ak dënn bu yaatu ci la ñuy génne ci biir néegam Serigne Mansour day léppam souvenir la léppam bu dee xam-xam ba souvenir la bu dee col ga souvenir la bu dee daraja ja souvenir la bu dee baatin ba souvenir la bu dee sañ-sañ ba souvenir la bu dee am ba souvenir la bu dee tabage souvenir la waaw bu gàmmu Musaa jot bu sañoon kenn ku ne moo lay yeewalu nag kenn ku ne moo lay yeewalu nag jox la dépasse tubaarakallaahu da daan wax naan gàmmu ni ko Seydil Haaji Maalik fonke ba dem bàyyi kook samay bàyyi ñu yaatal ma ci bàyyi ko ci samay loxo ma ànd kook samay rakk lu ma ci def xeeb naa ko. bi sam papa gaañoo ma nekk benn conférence R100 sëñ Moustapha ak sëñ Hassan mii sax moo ma téléphoné at boobu ne ma waa Thiès yi muxtafiina yaa leen di defal waxtaan bi may conférence sama rakk dëy ma Cheikh Tidiane ne ma borom daara ji nee nañ ma nga kër ga di jaale si loolu lu garaaw la jiitu woon na nag suñu judd ndax sama papa moom sëñ Mansour 25 lañu sama papa nee na ma daawuñu ko wax mbër kebe Cheikhu Mansour rek lañ ko daan woowee ci Tiwaawan gu njëkk ga Cheikhu Mansour bokk na ci bi mu jaale see sam papa ànd ak Pape Gora si suñ Pape Moustapha si ànd ak Alxaaji Rawxaan Mbay keroog daf ni Pape Gora jàngal yaa ayyuhal muzammilu mais loolu am na souvenir bu ma ci am façon mouchoir bii ma yor am na bu xonq bu ma ci denc ba léegi ndax dafa am shérif bu mu àndaloon ñuy upp sëñ Mansour mu ni déedéet bu ma kenn upp leen sëtu cheikh bii ma jox ko mouchoir mu fomp joxaat ma ko ma denc ko kon geste boobu frappé na ma bi ci des am nañ ci moom souvenir xam naa du ne maanaam bi nga xamee ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si taawam gane na àdduna bis bi ñu koy wutal tur di ko jox Serigne Cheikh Tidiane si almaktoum sëñ Mansour dafa génne ay yére yi muy soloon di préparer dugg ci benn néeg génn fekk alxaaji Mbër Kebe jël yére yi nëbb ko parce que da doon jaamu ndax sëñ Babacar Seyni Jaar sëñ Mansour génn gisul yére yi xool mbër yow la waay jàng naa maqaama tàmbalee tari sa mbappa def ca ay way Oustaz Malick Gueye keroog la laaj kii kan la ñu ni ko doomu asu si mbër la Mbër Kebe mu ni sopp naa ko mu ni ko mbër bii laay daañoo bàyyil ma génne beneen jox la te nga bàyyi ma daañoo bi su ma bàyyi nee na ma loolu souvenir la. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour waaw relation yi nga xam ni nit ñi am nañ ko wala ñun am nañ ko ak moom ci ay souvenirs yoo xam ni ay souvenirs yu kawe la mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moom yàlla ko defoon mu bëgg njaboot bëgg nit foo mën a toll rek rawatina nag ki mu gën a sopp mooy ki nga xam ni yàlla dafa def mu bëgg daara ndax moom dafa ne woon man maay borom daara yi moo tax bu ma gisee ndaw loo xam ne rek yaa ngi tënku ci li nga xam ne mooy daara dama lay sopp moo tax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour dafa fonkoon daara
souvenir yooyu nag nga xam ne ndaw ñi ëpp dañ koo am ci moom mooy que ni bi mu tollee ci yenn âge yi nga xam ne mooy âge yu mage yi daf daan wax ni moom sax Sëñ Maodo benn bis benn mag daf ko ziar si ñu toog di waxtaan ak moom mu ni ko dafa am sa mëx-mëx benn bayit bu ca nekk ndax mag moomu dafa gis Sëñ Mansour ndax Sëñ Mansour bu mu saan di tëju pour ku nga gis ko problème la ndax yàlla koy def yaramam bu xawee naqari wala mu nekk ci kursam mu nekk ci ay lawraatam dafay tëju mu ñëw rek mu ni ko asata lil xiidi isaa atan waaw asata lil nuuxi wa lil xiidi isaa atan bi tawbatin lam tum xaqi mu ni ko ñaawal nga de ñaawal goo xam ni borom sama wax loolu la wax waaye mu gestu benn njaboot ci daara ji ne ko firil ma bayit bii pour feeñal rek souvenir yooyu nga xam ni daf ko daan def ci ay ndaw pour feeñal ndaw ñi seen taxawaay ci moom ak seen taxawaay ci diin ak seen taxawaay ci daara pour xamal leen ne leen dama bëgg xam ni lii ndono lii ma yore seen ndono la yéen a ko ndax ndono alquran la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqra la ko yàlla waxoon ba ko yàlla waxee yemalewu ko def ko ne rek bi si fa am na ci ñëpp am. bi sama waajur génnee àdduna sëñ Souleymane Ndiaye moom moo ko jullee te booba Cheikh Al Hadj Dabakh dafa toog ne léegi na ko sëñ Maodo jullee sëñ Maodo bi mu demee ba taxaw di ko jullee bay def ay seede ci la ma sëñ Mansour ne tëll ak daraja ga ñu ne Alaaji Abdou sëñ Mansour ñëw na mu ni kon Maodo dellul ginnaaw sëñ Mansour dama nga jullee ko keroog bi mu taxee wax dañuy góor gi tëdd bëri na ci wàllu yàlla lu ma daan jëflante mu dëgër ma taal sama oto ndànk dem gisanteeg moom daal di keroo sëñ Maodo si radiyallahu taala sëñ Maodo si ayyadahu llah wa nasara yal na yàlla gën a guddal fanam yokk wéram dafa ne bu jugee fii dina dem ziyaar ji waat sëñ Mansour ndax tey jullee gi mu jullee góor gi yëg na ni am na beneen martaba bu mu toogee waat bu bokkul ak ba mu yoroon loolu moom bokk na si li ma gën a marqué si moom biñ daan nekk daara ja tamit nekk xale di jàng bu daan ñëw di ziyaare si maamam ndax ñun booba ñu ngi si daara ji sëñ Mbay sa Abdou ñu di ko nuyu suñu sëriñ boo fa lañ nekkoon ci daara ji bu daan ñëw di ziyaare si maamam yenn saa yi ay minuit 1 heure yenn saa yi sa 2 heures de matin lay ñëw mais bu daan ñëw ba ni tëll fekk ñi ngi nekk xale dañuy daw dar ko bu ziyaare ba pare aywa day làmb poosam ñu def rang ku ne mu jox la xaalis ku ne mu jox la xaalis moo tax dañ daan namm sëñ Mansour mu war a ñëw rek ziyaare si maam Seydi Hadji Malick ñun ñu nekkoon daara dañ ko daan namm bu baax a baax a baax kon nag tabaarakallaahu yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla yéegal ko ci barzaq mag ña njaboot gi nga xam te moom la fi bàyyi yal na yàlla teg ci loxo yàlla taas ñu si barkeem وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبخي ولا يذر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يدي صب الحجر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينحصرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واقضي ديونا الأخلاق ضائقة وفرج لما عنا أنت مقتدرا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق هنيئا لنا منه الشفاعة في غدي ينال رضا كل عبد موحد على خطي في الذنب أو عن تمد جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب جاز المباح رجو جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب
بجاز المباحرج جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب بجاز المباحرج على أحمد من ربي صلواته لقد عظمت في خلقي بركاته لقد بهرت شمس الضحى معجزاته براهينه لا تنقضي وهباته وآياته شهب وأنمل وصحبه جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب بجاز المباحرج جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب